mbokki jullit asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ziar ñëpp di leen lire ab xaatim la boo xam ne dama fi ñëwoon sànq nii doon ziar si sama sëriñ bi nga xam ne bokk na si ñi ma jàngal alxuraanu karim ki tëdd fii nekkoon góor gu baax boo xam ne ñi mu jàngal alxuraan ñi mokkoon kenn xamul nu mu toll. bi ma ko ziaree ñaanal ko ba pare ma ne xaaral ma defar bàmmeel bi ma commencé ci tànk yi di defaraat suuf si ba ci bopp bi rek gis xaatim bii boo xam ne ñu ngi ko xaatim dugal ci ay nit dugal ci ay tur xaatim baa ngi nii waa ji dafa def a'uuzu billahi samiul alim la bind asaxeet bi mu réyal ko miim gi ak ayin bi yëpp mu réyal ko dugal ci nag turu ku jigéen ak ku góor ak mbooloo mi ànd ak ñoom ku jigéen kaa ngi tudd Kumba Fall ñang ku góor kaa ngi tudd Mokhtar Diouf ak ñi ànd ak ñoom xaatim baa ngi nii man nag damaa jommi ma yaakaar ne àdduna day bëgg a tukki xoolal li xew si jamono bii coronavirus lii moo gën a garaaw coronavirus lii tëngeej fii la dàngu armeelu dàngu tëngeej léegi la léegi lii tëngeej yàqul dara fii la ci dàngu tëngeej xoolal lii léegi la lii lii kenn xamul lan lu mu doon nit ñi nañ gëm yàlla nañ jaamu yàlla te xam ni lor ak njariñ mi ngi ci loxoy yàlla kenn mënul lor kenn nañ jaamu yàlla dellu ci yàlla nañ tuub bàkkaar yi lii moo gën a garaaw coronavirus fuuf mooy yàlla gi bëri na ci réew mi lii dara gënu koo ñaaw nga jël xaatim ñëw ci bopp dégg nga bàmmeel rawatina koo xam ne nitu yàlla la si saalixiin yi la bokk nga jël xaatim bi dugal ko ci bopp bàmmeelam ki def la yàlla na ko yàlla weer asalaamaaleykum wa rahmatullah